xalé baangi ni bi ñepp ragalé baaru mundu ya ko jël mu commencé takkat lo wax la 17 wa pigine dina xam ni ya gi na takkat kon pigine on arrive avec way bala ko sek ak dara bëgg na lool ah dañu la keuris fatou dañu la ak fatou touriste paramarès touriste walisien préparez-vous le 17 on arrive inchallah à pigine waaw lool fofa tej Je les attends.